taala anu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy di def vraiment di ñu jàppale ci sonorisation bi di yónnee équipe am télévision bi rajo bi GFM ñuy ñëw di couvrir affaire bi ci façon bu mu gën a rafetee loolu itam na mu ñu boole woon ak Ndiaga Ndour maa ngi ci coordonné ak Ndiaga ndax moo ma ne woon boo gisee Ndiaga mel na ni gis nga ma te Ndiaga itam mi ngi ciy def la am solo. macha allah jërëjëf Mbaye jërëjëf balaa ñuy sori ci waxtaan wi ñu waxtaan ci daayira bi ak jëmu gi du ñàkk xëy na as tuut ci gàttal xam naa xajul ci émission. dëgg la waaw ni nga ko waxee léegi daayira baa ngi waajal gàmmu gi incha allahu boo demee champ de course yéen nga fa woon ci mbale ma ñëw couvrir ko jàllale ko vraiment ba démb rek bi ñu fay jógee di ñëw nii fekk nañu waa comité d'organisation bi ña nga ca macha allah bâche yi yokk nañ ko chaise yi yokk nañ ko sur le plan organisationnel donc mesure yëpp jël nañ ko mais oustaz comme ni nga ko waxee gàmm ren gi nag dafa nekk gàmm ko particulier ndax contexte de crise sanitaire bi mu dajeel loolu itam li ciy matuwaay lépp macha allah ñoo ngi koy jël. justement loolu la ñuy gën a xaar ci yéen ndax contexte bi sax moo ko waral ci wàllu parce que mbooloo moom dina fa teew kon il faut que ñu daal di jël yooyu mesure ci accompagnement bi sentir ngeen ci kilifa yi ci wet gi le gouvernement je veux dire. waaw vraiment macha allah ci niveau ministère yi de la santé ñoom itam am na benn séance de travail boo xam ni ñi nga xam ni ñoo yor wàllu organisation bi ak wàllu équipe médicale u daayira bi def nañu benn séance de travail ñoom it ñi ngi accompagner vraiment comme ci seen rôle de service public vraiment liñ ci man ñi ngi koy def niveau autorité yi aussi le préfet de Tivaouane le gouverneur de la région de Thiès ñoom it ñi ngi man lu ñu def ñoo ngi koy man pour que daal gàmm gi ñu organiser ko ci façon bu mu gën a rafetee ci ak aussi pèlerins yi nga xam ni ñoo ñëw dañu am benn problème ci niveau gendarmerie ci niveau service d'hygiène ci niveau police sécurité bi yëpp daal matuwaay yëpp ñu ngi koy jël sécurité routière bi ak yëpp vraiment kilifa yi ngi koy def lu am solo ci seen jiitu kilifa muy ministre de l'intérieur. mënees na jiitu paaka ci mbaram waxtaani discours bi nu war a mun a am ren ci kilifa gi qu'est-ce qu'on peut attendre comme discours surtout tolluwaay jamono. waaw El Hadj xam nga nag li ñu naan bala nga sa gémmiñu sama xam ne muy wali macha allah daal miin nañu vraiment ci li mu ko daan defee guddi yonent bi macha allah bu mu dugal ñu ci assira an-nabawiyya la biographie du prophète dugal ñu ci alquranul karim dugal ñu ci enseignement hadis yonent bi dugal ñu ci enseignement kilifa yi ci façon bu am solo daal macha allah vraiment loolu moom amuñu ci benn xel ñaar yàlla may na ko xam-xam bi incha allah moom ku fa ñëw loo soppoon yonent bi di nga ko gën a sopp loo xamoon yonent bi di nga ko gën a xam ba man renouveler vraiment suñu intimité ak ngeen ñi mindeef muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jamono yi nuy waajal màggal ko moom ngeen gi mbindeef ni nu ko waxee bu ne ngeen gi mbindeef moom tëj na wax ja ak koo mën a doon ci yooyu jamono la ay caricature génn ak yeneen ba waral yenn yëglu gi surtout dans le monde arabe lan mooy la véritable réponse qu'il faut apporter à ces gens-là bu wuteeg réponse physique wala di bërëngu ci mbedd mi ñu ko yaakaar ci ñun ñu delloo leen seen xel yu ñaw yooyu. waaw El Hadj wax nga lu am solo xam nga li ñuy tuddee islamophobie adduna bi daf ko war a dépassé adduna bi dafa war a nekk lu kii daal lu tolérance parce que l'islam c'est une religion de tolérance islam religion d'entraide la ndax parce que Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaaka illa rahmatan linnaas loolu suñu borom ñëw na ci bataay yonent bi dafa symboliser la miséricorde yonent bi dafa symboliser la tolérance donc yu mel noonu bu amee ñun nañu def preuve de dépassement
xam ni ña koy def seen xel ni toll mais moom mérité wul lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mérité wul caricature yi yenn autorité yu aussi ñoom it position biñ ciy jël dafa war a nekk une position bu sereine mais bu dee yenn kilifa ay autorité étatique ñoo koy def mel ni dañuy encouragé ñenn ñi loolu baaxul. islam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam El Hadj Hassan diglewul tooñ. diglewul tooñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglewul même ki nga bokkal diine ak ki nga bokkalul diine. même ki nga bokkalul diine yonent bi joxe na ci ay modèles yu baax macha allah. xam nga congrès tripartite ba mu woote woon yaa ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum an laa na'buda illa allah wala nushrika bihi shay'an ba mu koy woote ni waaw les gens du livre yooyu ni même bu ñu bokkul diine war nañu mën a daje ci dénominateur commun bi ñu am mooy suñu borom bokkuñu diine mais ñoo bokk yàlla yi nga xam ne moo ñu bind. donc loolu c'est extrêmement important mooy ñuy def preuve de tolérance envers ñi nga xam ni bokkuñoo ñoom diine. yooyu nag dañ ko war vertu yooyu dañ ko war di renouveler ci weer yi nga xam ni ci la ñuy màggal juddoo te incha allahu ci tant yëpp kilifa yi ñoom dinañu revenir ci loolu un peu partout fu ñu koy mën di defee nit ñi daal di def preuve de tolérance xam ni l'islam c'est une religion de paix. L'islam c'est une religion de sérénité moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii ñu ko teg lépp ëpp na lu ne enduré na ko mais dafa daan ànd ak sérénité rek tout le temps. am na solo voilà. ñu waxtaanee actualité beneen ak ndaw ñi d'ailleurs moo waraloon ci njëlbeen ma doon laaj jëmuk daayira bi ci gàttal presque la philosophie le discours envers les jeunes surtout jamono ñu jël ay yoonu Barça ou Barsaq gi yow lan nga leen di xelal lan mooy discours bi ku tedd ki ba nga xamante ni naam ni ngeen yare njaboot gi dina mën a law tiseti ci ndaw yeneen yu Sénégal ndax ndaw yëpp c'est la même jeunesse. waaw xam nga léegi-léegi nga gis ñu naan xale yi naan waaw mais dëkk bi xajatuñ fi mënatuñ fi nekk te El Hadj Assane dëkk du xat te ñi ko dëkkee ñoom la seen jikkoy xat. Sénégal macha allahu dëgg la ay réew gën nañ ko naat mais bu mu tax ndaw ñi di engagé wu n'importe comment. bu ñu jàngee laamiyatul arab ma kilifa gaa nga cay wax shaa'ir baa nga cay wax la amruka ma bil ardi diqun ala mri'in sara raaxiban aw raahiban wa huwa yaqilu. sañ nga dem à l'aventure mais def ko de manière rationnelle boo koy def ne lii est-ce que sama bakkan mën na ci des wala déet ndax wala tulqu bi aydikum ila tahlukati kenn du dóor sa loxo ci ëkk. loo xam ni yow boo ko defee sa bakkan mën na ci des bu boobaa boo ci deewee xaru la. moo tax nañ koy def rek dans les règles de l'art. aventure moom suñu borom bañu ko. qul siiru fil ardi la wax. bu ngeen mënee def explorer cieux bi terre yeeg yooyu yëpp def leen ko. waaw jóg wuti loo dundee jóg wuti loo terale si wéjur aayul mais def ko rek ci façon boo xam ni boo ci deewee du doon xaro yu dëppoo ak yoon yu xel nangu. yu dëppoo ak lu xel nangu. très bien vraiment mais daal Barça ko moom ak façon bi ñu koy defee loolu moom kenn du ko encouragé. li ci def nag mooy autorités yi ñu gën a xool seen politique de jeunesse yi. ba daal vraiment xale yi même bu ñu fiy des itam. ñu wutal leen ci lu ñu jàpp loo xam ni les merveilles yi am ci Occident. du tax ñuy jël gaal gi. du leen këf. waaw même bu ñuy dem itam ñu organiser ko ci façon boo xam ni parce que Occident ci boppam dañoo soxla main d'œuvre El Hadj Assane. dañuy soxla main d'œuvre te li ñu soxla ci jeunesse. mais Afrique lañ koy amee. te Sénégal yàlla may nañu jeunesse boobu jeunesse bu am vitalité. donc nañ leen organiser loolu wutal leen ci loo xam ne nii mënees na ci jàpp. mais ki nga ne doo dem ba pare te wutaloo ko dara ci lu mu jàpp. moo tax lu nekk mu ciy dugg. dëgg la jërëjëf sëñ Makhari Mbaye ñu ngi lay gërëm bu baax vraiment di la sant. waaw El Hadj li may daaneele rek. mooy di dénk mbokk yi. respect mesure barrière yi nga xam ni moom la ñuy wax boobu ba léegi. Dahiratoul Moustarchidine mobilisé nañu une équipe médicale de 200 personnes
yoo xam ne ni ñi ngi ànd ak ay 50 médecins 200 personnes yi toutes spécialités confondues ñoo xam ñuy couvrir gàmm gi bañ koy def depuis 98 ba léegi ci niveau 3 yi itam le médecin chef ñoom itam ñi ngi ànd ak waa daayira bi vraiment di leen accompagner ci loolu ñoom it ñu leen ciy gërëm ba yaakaar nañ ni daal incha allah mesure barrière buñ ko sàmmantee mooy masque yi mooy gel yi dañ di saafonte loo gëj a gis nit am léeg-léeg nga gis nit te gàmm daaw ga bu mu tax nga ñëw di akkolaatante ak moom voilà nuyoo yi yëpp asalaamaaleykum doy na ci jamono yi ñu toll dañ di joxe loxo te respecté mesure barrière pour ñëw gàmm si du ñu indaale virus duñu yóbbaale virus incha allah jërëjëf Makhari Mbaye presse bi nag moom ñëpp ñu ngi leen ciy woo incha allah Serigne Cheikh moo toogoon ca champ de course ni journaliste buy def liggéeyam ni mu waree ab messager la ndeysaan vraiment vecteur de transmission ngeen yéen ñëpp daal ñoo ngi leen ciy woo incha allah Mbaye jërëjëf sëñ Makhari Mbaye ñu koy gërëm bu daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaat yi ñu koy gërëm bu baax di ko sant ci loolee mu may ci yitte yi di dellu ziar bu baax kilifa gi Serigne Moustapha Sy ibnu sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum di ñaan yàlla yàggal taxawaay gi gërëm it Oustaz Mor Thiam ci yombal geeg réalisation bi ak mbooleem mbokk yëpp di leen ñaanal jàmm di ñaan gàmmu jàmm Ali Bandel maa ngi lay ziar bu baax